أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fun mën a ne. mbokk yi tey dañ leen fas yéene indil benn xaatim boo xam ne xaatim bu am solo la di xaatim boo xam ne kaaraange la ñeel béréb waaye nag bayra la bu yéeme ci béréb. képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo googu rek teewlu vidéo bu baax. di wax yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tey topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné ko ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allah rabbi dina la defal listixaar gu leer naññe. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi. kon mbokk yi xaatim bi boo ko gisee day mel ne ñetti xaatim la waaye bi ñu ëppal solo mooy bi ci biir mooy xaatimul ixlaas bi. boo ko bindee ba pare nga dugal turu yonente yàlla yi nekk ci biir nga dugal ko boo noppee nga wëralaat beneen xaatim bi bind ci li ñu bind ci biir muy xaalam Moussa maa jeextum gi ci genn wet gi ñu bind ci bal naxsiba bil xaqi alal baatili fayet maahu ba mu jeex. wërala xaatim bi lamu xana jaxadin muy laax taxtiilu max taxtiilu xaxa taxtiilu jax taxtiilu nax taxtiilu ba juróom ñaari mat. waaye mbokk xaatim bi boo ko bindee nii fexe ba bind ko bu dee place la nga bind ko ñeenti yoon takku ko ci ñeenti ko ci place yi incha allah rabbi béréb ba dina am bayre te dina am kaaraange incha allah xam naa kon bii mooy li nga xam ne fas yéene woon nañ kaa partage ak yéen. di la wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné go ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboole vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf.